fit ñoo la ko ëpp parce que moo baal parti bi gën a compliqué àdduna am nañ ay imam am nañ ay doomu daara am nañ ay doomu jàngu bi église bi am nañ ay cadre am nañ ay militant am nañ ay xeexat am nañ lépp parti bu complet la Ousmane Sonko nag bi nga bëgg nag daf ko sa morom àdduna du neex ba mu nekk sa morom ndax yow maire nga man maire laa te li ma wax nii dinaa dëgg sa bopp man la 29 man dinaa fanaan Tambacounda man Bilal Diatta te luñ leen mës a wax ci Sénégal yi xam nañ ni teg nañ seen bët ñun duñu waxantu di arrière wala ñu dellu ginnaaw ci li leen wax fii loo fi indi rek fekk ko fi bu dee da nga jaay war Far West soyez le bienvenu welcome ñun pare nañ ci lépp ak yow ci lépp lañ pare ak yow dañ la wax Ousmane Sonko c'est fini le capitaine du projet garde le combat boobu noonu te ci moom ngay yem doo dépassé limite ma la tegal ak ku mën ci doon nag ci patriote dama dal leen seen xel ku bëgg dem Tamba sax mën naa la tegal bus ngeen ànd ak ma ñu dem Tamba amuñu si problème ñun dëkk bi dañ ko war a yar dañ ko war a ci débat d'idée Ousmane Sonko dafa am lu mu def si ñun xam la Ousmane Sonko def si ñun Ousmane Sonko bu ñu waxoon dañu wax boppam dañ ko fay bàyyi naan ko sa waay mu laa ñu ko dama soyoon gëmuñu la Ousmane Sonko dañoo jaay Sénégal présenté ñu Sénégal ni les jeunes ñu ko naan mun am leen amul ki Sénégal man sama jëm Ousmane Sonko amul njariñ ngeen waxtaane amul njariñ mais ngeen waxtaane Sénégal mu am njariñ ngeen bëgg Sénégal moom mooy la don soit pour la patrie boobu lañ Sonko jaay. mi ngi noonu Bilal Diatta mooy maire ca Kër Massar Assane kon boo sàggantul mbiri Bougane Gueye Dany daal déclaration Bougane bi mën na caa indi puus wala dàq ndax bu ca fitna amee mar d'Italie mën nañ caa indi yeneen ak yeneen te loolu lépp nag daf mel ni mi ngi jógee ci déclaration bi mu def ni maa ngi ñëw googu tax na nag ñii ni ko ñun tamit ñoo ngi la fay xaar Assane Mesere. waaw am na solo sama man wax ji sax li ma si xam bëriwul ndax daa leerut ci man. lu leerul. waxam ji muy wax ni xam naa ni muy waxee xaj na moo tax dese naa leer li mu wax leer. non dese naa leer. nga nekk li ma ko ne wax leer. sànq yaa ma ko doon nekk ne ma déggoo ko. ba pare man ma envoyé ba ko waaw baax na. waaw baax na. dama lay jox de. ah déedéet mu ko jox. dama koy jox laa wax. ban jox. dama koy jox de. déedéet yow yaa ko nettali yaa ma ko envoyé. dama koy jox laa wax. déedéet jox ko laay def. waa léegi kon ma leeral la wax. ma ne baal ma wax si li ma si xam. waaw. te bu ma si wax li ma si xam it lu mu si wax dama koy jox. lu mu ci. lu mu wax dama koy jox dama koy jox. waaw léegi mu si génn. alaaj kon génn ci. voilà. bismillah. gis nga mbirum Bougane bii il faut que rek ñu respecté Bougane il faut que ñu xam ne Bougane amut ak problème Ousmane Sonko amut ak problème gouvernement bi. nee nañu yoon la amal problème yoon a ngi koy lijjanti. waaw ñi seen yoon nekkul nañ ci maandu te buñ ko politiqué. waaw mais xam nga Assane li nga wax ni baal ma rek dafa xaw a wuute ak li waa kër Bougane di wax xam nga kon moom la jox si sujet bi muy diggante Bart ak maire Kër Massar ki ma teg nu mu tudd Bilal. yow nga ñëw ni Ousmane amul ak problème ak waa kër Bougane waa kër Bougane ñoom ñoo wax ni lii lépp Ousmane la. waa léegi est-ce que Ousmane a joxe ndigal. Ousmane ko jàppalu Ousmane ko tëjlu. waa léegi bu ñu jàppee loolu man lii ma wax mën na leen a dimbali mën na kon déedéet mais waa kër Bougane a koy wax. laaj sa téléphone bi ma ne waa kër Bougane bu ñu waxee loolu man bu ma waxee lii mën na leen a dimbali. déedéet mais loolu soo ko waxee. non mën na leen a dimbali ma ne kon li Assane wax kat mooy dëgg. ku muy dimbali ñoom ñi nga ñiy wax loolu. déedéet kon waa kër Bougane gi nañ ko baax. non Bougane seen kilifa i boppam lii ma la wax na ko xanaa gisoo vidéo yi nee na Ousmane la Ousmane moo leen ko sant nday mbiligee ko wax léegi yow da ngay ñëw rek ci diggante Bilal Diatta ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias est-ce que doo ñëw foofu. non fii laay leeral ba pare mooy Bougane dafa am ak problème yoon. waaw yoon téye ko yoon diglu ko dàq ko ne ko na nga dem bala 30 nga ñëw ñu àtte la. ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Bougane ak ñi nga xam ne ànd ñoo ak Bougane ñëpp ñu ñaanal ko. la 30 ñu seetal ko ba mu set wécc mu delluwaat ci ay yitteem. waaw kuy dem nga sangu ba set sol lu weex tàll soo demee nga toog sa saal ba diglu. waaw bu affaire bi jeexee nga dem ñibbi. bu fekkoon ne Bougane ak Sonko la waa kër Sonko ñi mën nañoo dem waa kër Bougane ñi dem ñu taxaw waa kër Sonko di supporter Sonko waa kër Bougane di supporter Bougane bu doon keneen ak keneen mais lii Sonko la ak yoon te yoon amul waa kër. Sonko la ak yoon. non Bougane la ak yoon te Bougane amul yoon amuñu waa kër yoon ñun ñëpp moo ñuy lif. mais Bart moo déclenché xuloo bi. non parti li mu wax am na si droit am na droit ne Tamba maa ngi ñëwaat ndax dafa Bougane dafa bokk ci moom. bu fekkoon Bougane bokkut ci moom du dem. mën nañ ni moom ab kiyam lañ jàpp maam ku bokk ci moom ko xam ne ab si listam la bokk ñu téye ko kooku am na droit dem soutenir ko. waaw mais kii bi nga koy soutenir ki déclenché affaire bi dafa dem saaga kilifa ñi ni ku fi tudd diw ma nangam. xam nga loolu leeraloon naa sax ba pare. waaw non c'est-à-dire li nga bëgg a wax ni. non lii ñëw laay wax man lii ñëw. waaw muy la 30 si laay wax. ni mu war a demee. waxal war a demee. mooy kuy dem nga sangu ba set. sol lu weex dem ñaanal Bougane ngeen génn àndandoog Bougane ñibbisi si jàmm ak salaam. mais képp koo xamante ni bokk nga Pastef. képp ku bokk Pastef
sol saw daal jóge fii ni da ngay dem Tamba pour fekk ji affaire yi ak it am koy corriger yaa ngi politique affaire bi. kii Bilal mi lim def day politique affaire bëgg a def ni Bougane la mbirum Bougane la ak Sonko te du loolu. mbirum Sonko la ak Barthélémy Dias te du loolu. Barthélémy Dias ak waa Sàmm Sa Kàddu bu leen neexee nañ def délégation ñu dem taxawu ji Bougane. mais képp ku bokk Pastef waroo déplacé wu fii di dem képp ku koy def yaa ngi yee fitna te xam naa ne ministre de l'intérieur dana si génne ab arrêté te it ñi nga xam ne ñooy nekk si yoon wi duñ nangu kenn bokk Pastef di dem ndax seen yoon nekku si. waaw kenn yoon nekkut si képp ku bokk Pastef waroo dem si àtte boobu di seetaan yi. bu fekkee nag Tamba nga dëkk. bis boobu amoo liggéey wala liggéeyi woo mën ngaa dem sa tribunal ba nga toog. d'accord te man yaakaar naa ne ku am liggéey doo dem. waaw ndax man kat bu fekkee ña ngay àtte nit. man ma am sama liggéey te sequma ak kañuy àtteel dara du ma dagg sama liggéey di dem sa àtte ba. kon képp ku bokk Pastef te àndoog Bougane wuti woo fa dara boo fa demee xamal ni yéen fitna la yëkkati. te fitna baaxul kon ministre de l'intérieur na jël ay matukaay ci lii. bii buñ ko politiqué du politique. Bougane dafa am ak problème yoon na koy àtte képp ku sopp Bougane bu la neexee mën ngaa dem nga soutenir ko ku sopput Bougane wutoo fa dara. Bilal Diatta nag day sóob du dem fenn. maa leen ko wax te nañ dem ba bis ba. demul fenn demul day sóob demul fenn du dem Bakel du ngeen ko gis Bakel mu taxaw fa naan day. wax Tamba waaw Tamba du dem. ragal la. man xuma ragal la xamu du ragal. waaye yaa ni day sóob di. day sóob kay. nañ da bàyyi baal ba bañ àtte ba pare ba Bougane ñibbisi ngeen ñu ne Bilal a ngi nii taxaw nga gis reportage génne Bilal Tamba mu taxaw du dem. loolu def nag loo siy wax. Bougane ko nañ koy waaw. léegi affaire bu ñu si yee fitna seen yoonu waa Pastef léegi foofu Assane xam nga Assane d'accord léegi d'accord naa ne Bougane amul ak Sonko problème léegi nangul naa la li nga wax ak li nga fa développé mais dama ne la problème bi am Barthélémy Dias ko indi coow li am fitna ji fa nar am moo ko indi. parce que fitna nuru faa am da nga may xaar ma àggale waaw léegi da nga may xaar ma àggale. na Barthélémy Dias ba ne bu gisul kum fitna waa xaar ma àggale rek nga ñëw moom moo dem police bi ni ko waroo toog fii génnal fii mu ni ko su ma génnee nag buñ ma waxee Sonko lu fi am yéena mu génn ñu ni ko Sonko mu saaga ñu ni déeta waaye mu joxe waat dig daje ni bala 30 maa ngi ñëw. moo tax ma ne est-ce que xaar rek moo tax ma ne est-ce que du problème bi Barth ko déclenché. problème daa amul te problème du am ndax Barthélémy Dias bu demee waa kër Bougane la fay fekk te du joteeg ñoom dara. mais waa kër jàmbur la saaga. ma ne la waa kër Bougane la fay fekk laa la wax. d'accord waa kër Bougane la fay fekk te du joteeg waa kër Bougane dara. ñi nga xamante ni duñ waa kër Bougane dañuy xëy liggéey seen liggéey. bu information bu wàccee ñu xam ne lii la. waaye wuti wuñ fa dara amul kenn ku ànd ak Ousmane Sonko kuy dagg sa yitte dem di soutenir yi Bougane wala nga fay toog di ko xaar kon loo fay wuti. nañuy teg réew mi si dëgg teg réew mi si yoon te jubbanti ko ministre de l'intérieur képp ku bokk Pastef di dem nañ la arrêté. waaw d'accord. képp koo xamante ni nag man mii maa ngi xool ba xam ban bis lay tombeel dinaa def tout pour dem soutenir yi. léegi bu la kenn arrêté. buñ ma arrêté ma dëpp. d'accord man yoon rek man moom yoon rek. na ñëpp tegu si yoon waa ji bi ñu ko arrêté dëppul. kan waa ji waral coow le. joxe hélas. déet damay laaj yow yaa yow yoon rek ku ñu arrêté ngaa war a dëpp li tax ma bañ ñëw ko saa ay dëppal bu fi dugg du tax dëpp. joxe hélas après xañ na dina si ñëw. hélas dina si ñëw xañ na. hélas da nga ciy ñëw. nga ñëw ma ci loolu. noonu la ñëwu ci léegi yow ñëwal. ginnaaw ñëw si nañ ko bàyyi mu jàll. d'accord bàyyil di wax hélas.